gis nga lu mu la def ni dafa melni sax dafa lako man mi la ko def but I promise you dina ko lijeenti ba mu leer hana goor ñun xamnu ñun ay jigen lañu ñun dañu am ay sentiment mais yow nak yow mi ya ko def gëreum fekk ku bon ko xamni tux ko tu yambat sacc ko tu credit card jamuri rek la fi nekké ngu xol fi ñepp bay ñepp dem di nekk ak mom pour lan daari an ma bu ko yegge la la len di wax xolo dama bëgg nga ndox da nga fomp sa rangoñi suba sama tank ba ci leus dina ko lijeenti ba mu leer Alors, bu ñu fa démé bu fa nek di xulo adleuse ou quoi que ce soit amul leuse dafa rew bu dafa capable amul leuse dafa rew amul leuse dafa capable leuse rew na bob yow mi la ko won mais man mi wonuma ko I don't care at all let's go Yes, I want to know.
On a souvent pour aller pour nous dire à Coran comme nous avons dit. Mais nous avons un projet pour nous défier. Nous avons un petit soupe. Come back another day. This is Lindsay. Lindsay, that's my friend Jeff. Hi Lindsay, nice to meet you. Likewise. I heard you got engaged last night. Congratulations. Oh, thank you. I appreciate it. Man, bro, I'm not going to talk to you about dinner. But I'm not going to talk to you. But my boy, I want to get you for the first time. I'm going to talk to you about dinner. I'm going to talk to you about dinner. I'm going to talk to boy, ngane ni rek salaay ni rek nga ko wara jappé hein hein chaque jour xalé bu bess chien yu bess ay dal yu bess sang say bess ak nek ci club bi rek no rek nga xam shame on you man clever hey boy ka na nga tof man tamay gentleman xalé bu ndaw di sang say lu rafet di xey lu na I don't want to tell you about it. But I don't know, man. What? Man, you're tripping, bro. Yo, you're a funny man. Yo, I'm going to yo, I'm going to tell you about it. I'm going to tell you about it. Yo, man, really. I'm going to tell you about it. Whatever. Well, hey Lindsay, would you like to drink something by the way? I'm out of water, thank you. No problem, I'll be right back. I mean, pull up and don't like that. I talk with fun, man. I mean, grab him and not Nancy Bugger, I'm gonna call him. Legi la nekkon ak fan ci telephone bi. Di wax ci sa engagement lu dembu bi. No, bo, mai wan siyam beri nyaw, kami mandam lain di santir. Bo takik nyaw ga. Ya uyu ma, dem serob minggu rabu ya aku tay. Ah, kamu kau sampai lagi atau tidak? Oh, jadi yo ya don birthday, walma don birthday. Nyonya, nyonya don birthday.
ko lol de yaay fatel ko biñu démé Versailles si Moussa moy boutique bi nek Brooklyn way wa ama man ko top nan ko model bi robe bobu la robe bi rafet na thank you xam nga fa ñu japp ci birthday bi waxuma lol de mané Jeff toj na fi real definition of diamond la lo jox fi ne ni no Jeff dem daf ma contane lol xala bi may joy sax tayumako no dem mu na ma gëna contane af bi daf ma bet ba legui like I'm so shocked and happy way do di chance mérite la may teu ma limina lan la def yalla bam tek ba li def lo dara yalla li ndogal la rek te dafa waron am muno ci dara way sa joyi li fajul dara way sa joyi mais ba wax ngeen lu jëm ci affaire mariage dene wax ko ndi dara diapo len len luy nduro ak dey dal lu jëm ci mariage fexé len ba bu len ko def engagement américain nga xamne meun na jël 5 ans 5 years 5 years no never jëf mom dox na ko 3 months maximum parce que xamne ci dafa gaaw te xali jigi ni dañoo graw te bu faté né mo na jëf def nañ 3 years ba paré ah pour da fay guddou de yeah luñu xaar am luñu xaar da len na xam dama nam xew fimne ni faaw ma xew te dama bëgg lu reuy non dinañ xew bu woy yuma David keñ la jubbo ak mare mu indi ko ci birthday bi lol tax te lol la doon baaj ñu wax David mom non rek lañ koy baye David bu jubbo wek faana bana mare bu jubbo wek mare ma nga bana faana David mom non rek do ci wax dara man mi do sa xarit man kay man sama ñu nekk ci lende na ko xamal waragal fété mom day xagne wursa mina man me adale bu ñege na ma am ko dikki ma am ba xam ko sax lan lay def mene sax dafa lako man mi lako def but I promise you dina ko lejeenti bamou leer xana goor ñun xamu ñun ay jigen lañu ñun dañu am ay sentiment mais yow nak yow mi ya ko def gëreum fekk ku bon ko xamni tux ko tu yambat sacc ko tu credit card jamuri rek la fi nekké ngu xol fi ñepp bay ñepp dem di nekk ak mom pour lan daari an ma bu ko yegge la la len di wax xolo dama bëgg nga ndox da nga fomp sa rangoñi suba sama tank ba ci leus dina ko lijeenti ba mu leer